mbokk yaa ngi ko naan Abdallah bàyyil sa jooy yi xanaa xamoo ni feebar sore nag dee Abdallah gi naan jooyu ma feebar ragaluma dee waaye dooma taxoon may sonn ndara ñëw sama ginnaaw du ma ko gis ak bët loolu laay jooy Aminatu neena afa janibul maqaimi awli hasimi wa jawaara lafdal xaarija fi xama ummi Abdallah dem na kon Bani Haasim jeex na ci kaw suuf waaye déedéet nekkate booba waajaa nga ca biir bay ñëw kooku mooy nga ngi ne neef mooy bari naa day ñëw génn ñu mi nga sag waati ay njàqare moom Mustafa asal naa dañuy jotal alal mo naa ca London ñaan daanaa mu wooñu moom Mustafa daanaa dañuy woo ila taqwa jëmale ñu ci ragal yàlla Seyduna Muhammad liir bu juddu ba xam ni dina laajte baayam nabi juddu ba xam ne di laajte baayam waaye bi nabi juddu kenn réewul Mustafa keroog Safa ba mu ñëw daa fekk liir ba taxaw bank ñeenti baaraam ya tàllal benn bay sabbal yàlla naan Allahu akbar jalaal rabbu rafiq malaaka yaa nga naan yarhamuka rabbuka yaa xayral anaam ñu indi ndox indi morso ak i musuwaar di fompataletu waaye Seydina Muhammad bokkul ca loola bi mu juddoo moom dafa set taqul deret taqul meret xetam ga neex jëmmam rafet bëtam ya tusngal moo ko wër nabi bi mu juddoo moom dafa set taqul deret taqul meret xetam ga neex jëmmam rafet na bëtam ya tusngal moo ko wër fekkoon na mu dugg néegu góor laata muy juddu mooy li wóor juddoom nga xëyam ni mbaboor ca ñay gisaane ka ñabar Cheikh Saadu Labi ku sopp sama turandoo bàyyi Cheikh Taali bi accident teg bu naan ak Dramé si bi bu ya maami Cheikh Sida bi ay dara Cheikh Saadu neena duma màggal bés ba duma màggal semaine ba waaye weer walaay màggal weer waa tedd dama koy kañ di ko màggal Cheikh Saadu neena ahlan bi shahril mawlidi shahru nabil amjadi hatta bi saadil asadi khairul wara Muhammad بسرعني عن يا ربي حفظك المولى رفيع بالمصطفى نعم صفيح الهاشمي محمد ورحت ميلاد اليمين خصتها نور مبين وعتدي وانا لعين كسرى بإيز الأحمد وفارس مدد نيرانها لما رأت بلدها تقبت ببسها المرصد ينتي أنك تكلاري جدوم كتني وقل والأنبياء الأخبر ببسه وبشر وكلهم يم خساكرون مقدار ذاك المولد نغي أنوسي nan ñun bu président di ñëw di nga gis oto yi jàll ka dugg ka génn di visiter Sokone on dit bu ñëwoon président di ñëw di ngeen gis renseignements généraux yi dugg ka génn di visiter dëkk bi di ngeen gis soldats yi ne ci biir dëkk bi ngir di aar ak raxas yoon wi kon nag yeneen yi doon ñëw dañu doon xalal président yi kooku mooy Seydina Muhammad mu ñëw andi jukko ju rafet ma Rasulullah
dootul tege ci ku mel ni yow ci taar Seydina Muhammad waaye jigéen dootul jur ku mat ni nga mate yow Seydina Muhammad waaye déglul ndeke taaru kanam amul solo ndeke mat ci jëmm amul solo dëgg-dëgg taar mooy jikko ju rafet jikko jaar xuliqta mubarra'an min kulli aybin yàlla ko satal maa ngi jaxase rek ngeen baal ma xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka'annaka xuliqta kama tashaa moo tax moo doone min kulli wasfin hamidin hadha af'alata biraja البراء يا يوم لك أول وأنا تجاني يا إلهي وتسيئنا أبدا أنا أنا صبي تركة بلاد وإنه أراد الله يا
Ya sama anak ala sama La